jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile doxu ñaxtu yile ñu yëngu-yëngal ñoom opposant bi tax nag itam bëgg nañu amal beneen doxu ñaxtu foofee ca diaspora ba rawatina ca Genève ci samedi gile ginnaaw rek kon ñëwu député kile di Cheikh Thioro Mbacké foofee ca Suisse. ñu daal di wax rek kon ci xibaar bi nga xam ni Pape Alé Niang daal dina koy fësal jëm ci nervi yile mu ni daal dinay séq ab waxtaan benn ndaw boo xam ni kon moomee ab nervi la mu mel ni kon ndaw ñu bare ñoom fi ñu nekk ni xamuñu sax fan la ñuy taxaw ginnaaw gi kon daal dina koy fësal lu bare jëm ci nag nervi yi nañu leen doon jëlee waaye itam nañ leen doon fayee mu ni jëm ci pression bi nga xam ni saa su nekk moom lañ doon teg seen kaw mu mel ni kon lu rëy rek daal dinay feeñ jëm ci nervi yi lee